everyone once again on the operation Clear the Road. We are still at the Costa Road Market. Hello? These people are asked to move from here at the Costa Road Market and then go to the garage. Bro, they are good. Okay, no, no. Pull up. Once again on the operation, we are still at the Costa Road Market. Hey,
You sell it? Yes. What are you selling? Then you don't need it. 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 Okay. You want to get a little. Hey, come on, push. That one push. I like it. I'm next time when you want to push with when you say for you. I push with you. I'm going to get a little. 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 Get a Al Allez,
Ben line kessé lañ bay pour ñi xamné ay plaay ndaw yi ñoo lolay am ak pani pour ñu jaay ñu sori ak yoon bi way ci gannaaw yoon dafa wara am fofu non ben line kessé lañ ñun may way lolu dañ ko sét fi bési kanam buñu gisé ni bugulena topasi kaw lolu dañu gënë ñepp ngeen daw budé lolu mo leen arranger police yi ñi ñoo fi everyday ngeen ritanté a ñoom budé lolu mo leen arranger légui sét la ñu ngi leena bay ben line ni ngen bay ci gannaaw ni mëna do borom bitiki tamit ñu ngi fay dañ wara am client yi dañ wara dugg fofu légui info fi am yoon All right, borom banana yi enu len sen banana yi legui ne ma o sama gay dañ ko yobbu yene len di honor of the shop ara bu ko ara borom bi yogo mu ya jay fi banana waaw waaw enu len sen banana yi su bi okay fi ci kaw yoon bi la no problem all right yeah bu ñewate fi ki mo nek fi every day su ñewate fi du waxa ken police la wax ne ngay ñu enu lin you don't fight who is going to get that. We are still at the customer market, positioning the local vendors here. Me firo la mané walim duje man dula soto mbul ala normal état marché dandam la jamanka marché dandam mo be wuli jam ak ko boy nit ñanga si jam ngal arañ ne pour mo be kanate ma foye silo bula kara mo la beté nin di ndingol jité bu ka tambino ñi silo ka mo tol be ko ma be dingol la soto mo moy kalafle di ngoy boye la soko na kayra ay da karam moto tena kana soto bal moto ni ñing drive wol ka ma jam ñam
amagnina school silo lañu dal nga silo yele ba niñ mbé ko ba silaten ne am koy al nga ta baaw ma faal be bojam say nga lon na ñu marché la condition be ñame wolan sabana metal bay la kare woro wala ngal bay jam mi en sama nan jam wolom nga marché la condition long mimbe marché ñing ko no nata jube ma faale na silo kande tol loi mimbe je nin tol ma di danta asalan na mo kede nko marché fanutale alen naki marché dan dangol on so line kilo da mala bulano musole kewol mimbe je ni la pousse do ni la ñim balotol ye boje ni nga momo traje mbé arrêté dun ko dot musol mimbe janga ko le firo ta ko ne wali ka ko mo me fa sa ne wali akulo ne wali jonger fara mane wali jonger fara ne fara ila ko mo sa ta ba kene ila ko mo sa da bala na bala fa ni ar bala fa so to ñi lu ñi am ko rek he do ko wala yo wa mi kamera ci Ala len go walen ko dengena yek ci taw walen ko dengena yek ci taw won na ñu xamni ku ñoo tok di jaay bal avant ñoy pack sen bagage yi di dem ku nekk fi nga tok dang ko wara netti way lolu mo fa dang ko wara netti way su ko defé bodin bi manam enu bobu nono mu joge sen taw parce que committee la yeen sen responsibility ñep xamne ne committee responsibility den de ngeen nek ci marché bi pour ñi jaay fi ñi ñew di jënd fi ni pour manage len waye ken féwul len ken joxul len xaaliss bu xamne mo wara tapoto fi ni xam nañ lool sen taxaway moy ngeen taxaway ñi sen lu ñoo joyetu non sen rongoy ngeen fuñ jogañ ngeen dem ngeen dimbali len fofu non budé da ngeen ko antal lo len antalut autorité ngeen agasi autorité parce que région bi ni ci région west coast la nek ñoo ñepp am nañ sen responsibility man dama am responsibility nguur dañu sax ak sama gaay ñuy ñew nataway clean yoon ñepp parce que yoon dañ ko bay pour dem ak ñew la waye du pour business du pour marché du pour garage légui man lool moy sama responsibility yow sa responsibility moy li kenen responsibility moy nonu area council bu ñepp def lolu waye buñ toge ni damaay jaay mbalit buma am ni la ko baye council ñoy ñew def lolu council buñ amut buñ ñewut pour jël lolu kan mo nekkat di jëfand ko ci fofu nonu yow ya yomi jaay nonu budé texa dafa wara am fofu nonu yomi jaay fofu nonu yaay ñiga enu febar bo ci sele ngay mu nay joge sa kër ñew jaay ya ngi wër bo wer bo febaré di nga tok ci kër gi avant lolu li lor sa askan bi lolu dañ ko wara taxawal légui committee bi liñ fekkat fini ha nga dama ñewon ma indi ay machine ñu bëb mbalit bobu nonu yépp légui ñi nekk fini ñu balani ñom sen bopa dañ ko parce que jigéen ñi jaay fini ma firi len ma wax len ben second ñi tok ci kanami marché bi ni yeb jigeni ak goor yi dañu mobilize ñi ñoo fekkañu tax force ñu wax ñu sen joyet problème ñu ne ñom xam nañ ne nekkun ci deug parce que ci kaw yoon di lañ nekk di jaay wax nañ tamit ne problème bu nekk ci biir marché bi wax nañ ñu lolu ñoñu dañ gatcha la ci ñom ñun ñepp ay gambian la dañ nous every day nguur gi mi enu ay sécurité ñi ñoo di daxanta ak ñom fini di len dax fini ñu ritanta ñom comme ay xari ay yoy non lolu rafetul ñu ne degala am na ñu xamne duñ gambian ñu sen bi waye aba kenen respecta yow yaay respecte sa bop parce que ñoñ buñ joggé Gambie ñu dem ci digi kenen digi fenen luway safa yu fa nekk dañ ko def oh ñu ñib ci way ñun waru ñoo nekk sababu ñu Gambien ñu bay ñi yeb ñu parce que dañ ñew ñu fekkañu ñun suñu bop respecte ci suñu luway mo taj ñu nekk suñu biir té duma ñew mané la ki Mali la joggé ki Freetown la joggé mba Guinée la joggé ki du jaay fi gene len ko fofu non xana ñun suñ ay mbokay nekkun ci dina ñum fa ñepp buñ défé lolu du ba alright légui loi sartay ci bi dekk bi nekkun né pour domi gambien kessé
dafa né képp ku xamné gamien nga do gamien luay safay nek ci bi dekk bi parce que wa dekk bi ñoo ko bind ñoo ko nango ndor ñu def ko ci loi légui comme lool non la mel dañ bëgga ñun ñu dem fofu non ñu dem fort budé dinañ am space bu xamné dinañ mëna may jigéen ñi ñu xamné seen bagage yi bari wu jigéen ñi moy ñuy am ay palay ndaw yi ñepp xamné né ci bir marché bi boy duga fofu non info nga am sa own place nga dada cantine ba nga fa am fofu mbaa waye ko kuy jaay nana comme kini koku nek koku nga ko nek dugal ci bir marché bi nga dem li ne dang koy lo parce que fu mo jele khalis bi pour tabax lolu non budé marché dañ ko partager mo am yoyu non orek bobu mën nañ ko wax waye lolu nekku fa kuy dugal ci marché yaay gene sa own khalis nga daj mbaa légi ñooñu ñun bu ñoo wana len ne bu ñoo ñew fofu nonu neeku ne dañoo ñew fofu ro pour loi ñun loi bu ñeek doxale ñun suñu bopa ñuy ñew yaaxal loi ñun duñ def lolu luñu santa lolu lañoo def dañoo def xol budé da ngeen sen marché bi bitiki fu mi yem dafa bay yoon neekul ci bitiki parce que mu nga am sa kër fence bi nekani soy samba nga duga ci bi anga space bi ngay baye nonu yakko bobu di yoon marché bi tamit non na dañ ñew ñu xol ne marché bi dafa xawa duga baye na fence line fu baye fence line bi fofu lañu topana na dañ don check na dinañ fa am ñaari line waye lolu bo defé lolu borom bitiki tamit ñi jaay ci gannaaw da nga lor ñoon parce que second line bi dafa dem sen buntu bitik bi té nit ñi ñom ñu ngi jaay ñu ngi fé loas ñu ngi fé jiaré ñu ngi fé area council xam nga buñ défé lolu dañu lek sen art lolu lañu bañ mota ben line rek mo mëna am fofu non luy mëna woor marché bi fi gis nga né fi yoni école xola xalé school yi buñ wacce daf don difficult ça pour ñu awé ni parce ñi jaay gentale ñom dañ bañ be baré yoon bi dañ ko baré tout avant so ñoñ mënu ñoo jaar té auto yi ni lañ wara romba fi yoni auto la il faut ñu baye yoni auto bi ñu baye ñi dox sen tank bi ñu baye bobu tamit ñi ñew pour jaay képp jaay fini waxna len dañ wara délo suñu bop ci yalla dañ wara gom ci yalla képp ko xamné ken ci ñun ken ñun ñu nekk fini ñepp am nañ wor sax boy xéss suba yalla bu ne téndala ci ngay am do mëna romba téndala ci boy jëlé sa bagage nga dem tok ci biir fénéne ci ruha bi fénéne téndala ci bobu ding ko am dé xawma nako ned bo paré disco rek bo paré pour ñi ci nga déjé téndala way ding ko am way wor sax ku ne ak wor saga man ki wor saga mënuma ko jël yow mën lo jël sama wor sax nañ délo suñu bop ci yalla ñu ar suñu duway tekka su ko défé gan yi ñew ñu mën nañu respecté lolu mo ñu indi fi comité bi di melel ñu bi rek bi di melel ñu bi ni ba légui ñu ñoy liggé so leen amé ay téhaté wo leen ñu fo lo leen mënta def xéñ na ñun dinañ ko mëna def ñun buñ ko mënta def ñun mën nañu aga fu xamné yeen buñ leen fa su ko defé sen fi arañ bi fu arañé ñepp am jaama yeen da ngeen na tok fele na ngeen nelo be hando lolou mo ñu indi fi waye tesla ma ngi wax ñepp le tesla rang bi baangi ni comité bi ñom ñoy ñew indi dima keso pour wonné fi pegi dañu ñew lal pegi waye aba pegi ñew nit ñi dañu wara xam fi lañu yema ñu yem non su ko defé ñom seen liggé bi da fay ak yomba bu ñëwé pour def peg légui buñu gisé peg yi already dina yokka xaarangé fi nak ñu ko yokk police dinañ ko gëna yokk waye ñëwuñ fi pour rité ak tend nga doomi adama pour ma mané ko dafa yombul kenn nit kenn police ki naka conta kessé multa arrêté fi yépp il faut ñu yokka ko ay gaay ñom lolu moy nek sen liguey dañu ñew taxaw fi ne tak waye ñewuñ fi pour haras tende ñewuñ fi pour rité ak tende waye ku jala yoon bi ku togn yo loi bi ah dinañ la yobou de bobu ken mënu ci bu dara so lolu mo ñu indi fi all right gawal ñu ngi dem dañu wara continuer ni jërëjëf content na
ci initiative bi ak itamen dañuy wan né dañu liguel suñu rew té liguel suñu rew ñun ñoo ci wara ñëkke ñun ñëpp ñoo wara nekk misal bu baax pour lu yobbu suñu dëkk ci kanam jërëjëf ci effort yu ñu pour ma xamal la né ni ngi ko waxé doom adama nga manéj ko dafa jëfé ci dé nak la ben être rek moy manéj the whole part waye doom adama kenn ku né ak ci être bop une difficult situation lañ nekk ndax wax nga ko fi ci sa bir wax fini mbedda la pour school la su fekké né dimbalé nañ ni mo ñaan nopal fini mom moma day jappalé ci allocation of plot ci nek ci bir joxé won na ndigal ni képp ko xamné ya ngey jaay jëm amna special place ci bir su ko défé daf na nopal ya ngey dégg ok fi nga identify sa la pour nenañ ko li ya ngi joxone assignment compta aussi pour ñi am ak ñom waxtaan elek pour set yane logistique dañu wara mëna def pour gis na lolu amna bété ñun dañu nekk ci sen gannaaw ndax comme ni ngi ko waxé ñun ci doomi dekk bi lañ té ñi ñepp kenn ku ne da fay faratu pour njabota su lu wa soxla nak su nguur soxla badul amu dara lu moy keep low profile di jambatu li mu wara jambatu ci kim ko wara jambatu su ko defé yow it nga sooralé né say mak say rakal say dom say jabar ñoo fi bokk nek ya nga dégg té affaire mbalit bi nga wax foyo information amna ñu special place bo xamné ñu ko identify mu ci gëna fi fa lañ dé wara tour mbalit demba déggon na nga am lo joytu xejna amula full information mota bëggon na wax waye time bi waaw amuñ won chance bay lo mo won chance pour mo wara dem ba ñun ma lexa mota yi parce que xamna ne ya nga déggé one side of the story mota bëggon na demba soma amone chance dina la doon yobbu fa nga gisal sa bu bari ne lu ñoo wax ak li xew on the ground dafa outé nit dafa naxaré mu waye bëggon nañu am a final solution ben samme ni nga indi pour ñu dimbalé ñu ñun ñëp nañ ko gisé né ñëwuñ pour toroxal kenn dañ ñëw pour liguéel suñu réew wa su ko défé ñun ni nga xamné ñun lañ fekkati ñi and ak ñom ci yar ak téggil muy ci walu police bi muy ci walu ñi ñu fekkati su ko défé liñ bëgga ñi mëna xamné li lañ bëgga li lañ bañ ndax li tax ñi xala yoon bi pour ndëriñu askan bi la nek xawma la xam looma kon awma ak yow musuma ak yow am ben problème kon yow do suma non manit duma sa non kon liñu war moy dego suñ dego rek ni gis ni nga xamne moy liñu li solution su boba dafa yomb dafa am ben problème bo xamne daf ñi xaw sonal moy lan xam nga kër su fekke da nga ñew ci kër tagolo borom kër gi nga ñew rek tok fu la ne pour mu job dimbalé la dafa jëf affaire marché bi dafa am management bobu su fekke yow da nga hay suba tay rejugé from anywhere ñew lal fu la ne so amé problème pour ma régler ko da fay jëfé wa so ñewé nga jaar ci autorité ma ñew ma la demal nga tok fi so amé problème boma oyé ma la wa mako waxo né li yagg su boba nak comme non la démé ñi ngay ñaan bété ñu am dat li ñen ci su ko défé ñu bokk dimbalanté ci yeen ñi nga xamné yeen la jité ak ñom ñi nga xamné ño amé autorité su ko défé ñi mëna am déggo bo xamné kenn ku né du lor kenn ku ne dana am lim bëgga su ko defé mbir mi mëna jaar ci yoon ñi baye dakanté bi ñi ñu bari yaqulu ne seen alal ñi fi yaqulu ci alal kenn mënu ko lim ñaata waxtu lañ jëfëndiko pour ñëw fi ñëwaat fi ñëwaat fi nga xamné waxtu yoy waron nañ ko mëna def fenen kon su ko defé loolu waxtaan mo ñi ci dimbalé yeen ak kilifa yi su ko defé yeen ñi nga xamné dañ ñu jité lepp lo xamné wané nañ né fi lañ ko bëggé ngeen dimbalé ci ndax loolu moy suñu doolé ndax wax nako mom mën na aga fo xamne ñun mënuñ fa aga wa ñun mom moy suñ bunta lu ñoo joy ci mom lañ ko wax te am nañ raay pour ñu wax ci mom mo ñu deglu ñu set yan yoon la mëna jaar pour liñ bëgg mu defal nit fogg na li la kon su ko defé ñi ngay sakku ñi joxante ak yow loxo su ko defé lolu daf ñoo dimbalé wa no xam nga dafa mota li mako affaire kama bi kama amna fi already mu ngi opérer depuis ken xamu tay na ñaka moy dama la wone one side of the story ga déggon mota nga waxé di nga waxé demba wa yi yeb nekatut problème honestan bëgg deug la bëgg nañ improvement ndax kama bobu ngay dégg man amul luñ ma ci waxu ñi né président Barrow dafa joxe 200,000 dollars ci lekk nañ xam nga lool kenn xañ la dégg xabar bobu 2 days biñ joxe xaaliss bobu sa contract bi commencé bi xam nga loolu tout mal bu doy war
Once again on the operation Clary Road, we are still at the Kostoru Market. Mr. Mane was having a meeting with the Kostoru Market Committee. Once again, this is the February Channel News Gambia. Ben line la wax moy line bu nekk ci kanam fele ken warta jaay ko
enu len sen bagage ngeen joge fa ken warta jaay ci gannaaw ben line bi ci kanam tessa la mané ñuy kan mo nekk ci gannaaw kan bagage ci kan mo nekk gene len ko ben line la so len hejju fi ne ko hejju mu dem borom bi enu len ko wali mo wut mo la saxo bi mu la saxo bi mu la saxo bi mu la saxo bi nan la dina legi al ñokundi al ñokundi ñi la no mi ba ñaato al ñokundi jé nal ma ñokundi jall bi al wulbi sir plaza way la mo place li mo kenn bu fekk dafa lay mané yow ya mo ndi mo ko place mo ko dama mo ko ni yo so ka ni mo ko Comme ça, qui est mon place bi togal ni la man ma mom fi ni lay tok ki tok ni jay waaw line bi lañ bëgg bam egg sa buntu gara suñu digënté talé bi dinañ ko sampal wëñ kën do do fa dugg waaw kën do rombu wëñ kën do do fa dugg amu ñu problème borom magasin amu ñu problème talé bi waaw ñaari line yiñ bëgg ñom moy li ki tok djublu ni ki tok djublu ni ndëd da fay nekk na la ñu mëna jand ci ki ndëd da fay nekk ni ñu mëna jand ci ki waaw amu soxla kenn ci talé bi wala ci magasin yi dédé line biñ bëgg moy bi ki tok enu ni ki tok enu ni ñun li lañ bëgg ak suñuy mebet ak suñuy yene mo taxone ñu jox dem ci mané ndax biñuy dem fi mané dafa ñew fi dakk ñu ñewat fi dakk ñu
suñu daqé su démé dañuy lalat lolu dafa ñaaw lolu dafa melni ñu respecté wuñ loi bi té respecté nañ loi bi six months ñi ngi fi di daqanté ak mom té mom buñ sonnut ñun mom du sonn amna matuwayam su togué bu ko nexé yonné bu ko nexé mom mu ñëwul bopam ñun lolu amnañ ci kersa man ma o wa marché bi ñu tok waxtaan ñu xol il est bien people ñu and dem ci mané biñ démé daf ñu dalal dugal ñu place am waxtaan ak ñun mom mo joxe dogu ñaani kërëj biñ défé ñaan mu laaj ñu lan mo ñu taxa jox ñu wax ko ñu ne ko ñun buntu marché lañ nek té am nañ kërsa heure bu ngeen ñëwé ñu daw su ngeen délo ñu lal lolu dafa ñaaw légui liñ bëgg ngeen ñëw xamal ñu fan lañ mëna am ba bu ëllëgé buñ leen séné duñ daw respecté ci loi dëkk ndax li ñuy liggéey dugal ñu ko ci poste ci njabot lañ koy yobul biñ ko waxé lolu mu rafetlu suñu cadeau né dina ñëw marché ko sur ma wax ak jël dembu biñ fi ñëwé dafa wax fiñ wara am buñ bu fekkone lembu dembu lam waxon def nañ ko tay du fi del ci wat waye dembu daf ñu wax tay mu tok deglo gisul ne def nañ lolu tay motax mu ñëwaat tay bimu ñëwé mu ne nañ am fi légui nak bimu ne nañ am fi mané bu waxe kenn dootul wax ndax jox nañ ko ciir bobu motax ñu ñaan bala muy wax ñun ñu wax ñun liñ bëgg mu may ñu line bo xamne dina joggé fi dem ba buntu garage ta line bobu daf koy def ci digg bi bu ko défé ci digg bi ñi tok jakarlok magasin nari ñi tok jakarlok talibi suñ digënté magasin nari kën du fa dox suñ digënté talibi kën du fa dox client yi ñom mom lolu jaay kër yi na leen may ben line ñu joxante gannaaw ñi enu ni line bobu buñ ko amé bu bois ndiami dina liggé bi dina rafet ta mané ñun bu bois dinañ ko sampal ay wéñ ta kersa buñ doon am muy fi ñew kersa bobu mëna wañé ko ndax do do fi ñew li moy suñu takuta li ci moy suñu bëgg li moy suñu mébat su amé mom lañ bëgg su amudit mom lañ bëgg bëgguñ mu joggé fi tay ñu nekkati di daqanté mom lool dafa ñaaw dafa melni ñu respecté wuñ suñu loi ta respecté nañ suñu loi lool mo tax wa jëri jox dafa lu kaddu Era fogo por favor.
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.